Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. ku ne sa tur ak sa sant xam nga di sant dañ may jàppale bu baax a baax ku si mel ni Pa Adama Cissé xam nga ku si mel ni grand Babacar ak roon bi ma àndal nii xam nga ak gars yi ma bokkal entraînement yëpp maa leen di nuyu ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm waaw. aja tout droit. amul ragal yàlla jaajëf. ñu laa gunge si ak géant bu bari. looy wax gars yi si bis bu tey waa axlu lambu Sénégal yi nga xam ne ñoo initié lii di ko def di décorer mbër yi. waaw loolu de geste bu nice la tamit. waaw ñu koy rafetlu bu baax. looloo gën a yokku tax tamit ñu teew si. Lamine Petit Sélé mu ngi ñàkk rek daa mel ni yaa ngi si forme di waajal saison bi. non daaw décorer wuñ la mais ren da ngay fexe bokk ñag ci heure bii doon nga fi bokk ci ñuy décorer fii. waaw noonu la yàlla baax na affaire dina ñëw. ana Sélé mel racca. Sélé mu ngi fi de mu ngi ci jàmm bu baax. ana buuru Saloum Toubacouta. ñu ngi ci jàmm Moussa Faye mbëru campement yi. ñu ngi ci jàmm bu bëree bëri sax. waaye da nga si entraînement yi. waaw ñu ngi ci kawam de. acca kon ñu bàyyi la jaajëfal nañ la. waaw ok merci. tout droit. d'accord.